bismillahi rahmani rahim. jox leen ma seen ndabi xol tey jii ma yàkk ci mbég daay bàkk mbër mu ñu xam Cheikh Abdoulaye Diané. jox leen ma seen ndabi xol tey jii ma yàkk ci mbég daay bàkk mbër mu ñu xam Cheikh Abdoulaye Diané. mbaakol kajoor bawal ak saalum na ñépp ne xiim daam góoru maryama way ndaanaanu ndaanaani. abdul ilahi habibul mustapha sunu sakk yaa tax ñu am cër ca buur koo cër du ñeetaani. yaa yegg yaa yéege yaa yëngal sunuy cëri xol yombal nga lépp maam yombal nga sunu lépp maam sab teen lañuy naane. yaa yegg yaa yéege yaa yëngal sunuy cëri xol yembal nga sunu lépp maam sab teen lañuy naane. ndax yaa liggéeyal xadimul mujtaba ci lu bépp lamboo ji koy sorofa say jëf di quraani. yaay tabbadaa tibbali tànneef di tin aka bootu way soobu yay yegge yaa xam yoonu diiwaani. yaa teddu askan te yaa set mboor ku rax-raxu la ahlul wilaayati buñ doon soow nga doon mbaani. maqaama yaag martabay kàngam ya moo nga mu ngëpp mandal na say kaasi leer suñ ruyi dimbaani. niital nga gor yi la wër wan leen sariya su set ñuy jaamu yàlla ci sunna sittu adnaani. yaa peeg xaqiiqatu yaa dib sufyaanke dëddu bu wér jox say xibamba samir yaa yewwu yaa waani. kuy sàkku ak mucc ak barke ak ngërëm ak i may yaay buntu yàlla bu yaa fii réewi suudaani. kuy sàkku ak mucc ak barke ak ngërëm ak i may yaay buntu yàlla bu yaa fii réewi suudaani. kuy yóotu ak pal ëllëg kuy daw safaana ki lor yow yaay tatak yërmandey buur bii di rahmaani. yaay yoonu aljanna yaa dik mang yaay texe gi yaay wéeruwaay bu du dar fanqalu niiraani. yaay yoonu aljanna yaa dik mang yaay texe gi yaay wéeruwaar wu du daar fanqalu niiraani. jox nañ la suñ lépp tey ëllëg ja yaanu fa doy doy loonu doy yaanu doy Cheikh Abdoulaye Diané. nun tekki nan sant nan ñoo am ki ñépp di wër noo yay dukkat séddu nan bay sëy ndexi xaadaani. ñun tekki nan sant nan ñoo am ki ñépp di wër ñoo yay dukkat séddu nan bay cër ñi xaaraani. xejju borom bi nga koo xejjal mu xejj ba faw xejjal nu xëpp ñu ndam ñuy jant bii daani. rekkil sunuy jéngi moy ràngal nu ay caqi may jagleel nu jekk gu ànd xamle quraani. raggal sunuy xel raxas sun ndab yi duy ba mu fees nuy xëy du tuura nga neel bu ndox di teetaani. sàmmal nu sunu ruu yi yar suñ cër yi yor sunu kër yiir suñ njaboot buñ tasee kuy fàdd kay daani. yaay fajkatub aajo yaa man soxla yaa mata am yaa nuy fegal ayu noon bil insi wal jaani. xéewal gu ànd ki mbég lun naal mu sotti ca teel wér-wér la wërsëgu yaa buur noonu la koy ñaani. barke borom bis bi leeg Seex Bamba mbër ma ko cër li gën ci kaw ba ci suuf buur tibbal ko waa njaani. barke borom bis bi leeg Seex Bamba mbër ma ko cër li gën ci kaw ba ci suuf tibbal ci waa njaani. pastéef bu ànd ak ko mag baati nag jubale dàqal nu cet def ma may waykat bu ndaa naane. def naa la géer di la way ndax may nga may ku santu li sant naa Cheikh Abdoulaye Diané. yaaram bi dolli ma gaaw yaay tabbu yoo lu dul tee kat bi la bëgg ren muy daago biir njaane. sàmmal ma saa gone ya yar leen ci lul yori yar yor leen ci dul dëkk wër lu lekk kay naane. may leen ngërëm may nu ko dëkkal nu dëkk ya gën suñ yëngu yaag dal ya faf doon mbooti quraani. yaa rabbi salli ala al mahmudi xudwatina wal ali wa sahbi ndax buur nangu suñ ñaani. yaa rabbi salli ala xayril wara abadan wal ali wa sahbi ndax buur nangu suñ ñaani. wassalaamu aleykum wa rahmatullah. di jiital ci nuyoo bi njabootu Cheikh Abdoulaye Diané gi nga xam ni ñoo woote bés bi di jàll di nuyu mboolem seen nawle yi nga xam ni woo nañu leen ñu ñëw bokk ak ñoom bés bi waaye di nuyu suñu mbokk yu baax yéele ca kaw muy ñi nga xam ni ñoom lañu tuddee guddi gi ak ñi nga xam ni ñoom lañ ko dara jaale
di ñaan suñ borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq ba yiw wi nga xam ni guddi gi làmb na ko sunu boroom jotal ko ci kenn ku nekk ci ñi teew ak ñi amoon yéene teew te teewuñu ndax xam nañu ni bis yu mel nii nga xam ni dañ fi fàttaliku nitu yàlla te seeni njaboot teew jëmbal leen bis bu yaakaaru la bis la boo xam nit bisu yiw képp la ndax la waykat ba waxoon ni udkur xadiisa saalihiina wa sammihim fa bi dikrihim tatanazzilu rahmati kon bis guddi gi guddi gi yërmande la xanaa ci ab tënk rek li nga xam ni waxloo woon nañ ñu ko muy ñu ñëw tuuti ci waxtaane si Abdullahi Diané al Hakim nekk gim nekkoon di koo xam ni ku yàlla mayoon xikma la te ñu xam ni xikma dafa bokk ci ngànnaay yi nga xam ni moom la koy woote ci yàlla war a ngànnaayoo ndax suñu boroom moo ni ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal maw'izati al xasana yàlla def mu bokkoon ci ñi nga xam ni suñu boroom defoon na leen xakim muy koo xam ni ku mën a jàngale lu yaatu la ba noppi tënku ko ci lu gàtt tënku ko ci wolof yoo xam ni ku mi waxal ku nekk rek di nga ko mën a dégg te nag li ñuy wax xikmatu dafa nekk lu rëy loo xam ni yombul ndax sunu boroom tabaraka wa taala tudd na ko ci alquran yoon yu baree bari barab yu bu nekk bu ñëwee xëy na mën naa bokk ak bañ a bokk ak moroom ja lu mu fay tekki waaye boo xoolee lépp day delluwaat rek ci alquran moom xikma boobu ndax ku ñuy wax luqmaanul xakim ñun ñëpp xam nañ ko suñu boroom jagleel ko saar ci alquran mu nekkoon xakim wa laqad aataynaa luqmaanal xikmata ñuy wax ni xikma boobu mooy lan mooy xel mu sell ak jëf ju baax joo xam ne nit ki daf koy jëf ak it am xalaat bu jub boo xam ni su xalaatee ba bàyyi xalaat ba ku ko topp dinga ca jariñu boroom xam-xam it daldi leeral xikma boobu mooy lan leeral njariñ li mu am ak wàccuwaay bu rëy bi nga xam ne suñu boroom tabaraka wa taala jox na ko ba tax mu tudd ko ci alquran ci ay barab yu wuute kooku ñuy wax luqmaan ngir nga xam ni nekk xakim yombut dafa aaje nit ki yu baree bari daje ci moom laaj nan ko ni ko lan moo tax nga nekk xakim mu ni yi ko may daal jàpp na ni moom mooy sidqul xadiis mooy day jéem a nattale ba lépp lu muy wax mu doon dëgg ñaareel ba moom mooy adaul amaana day fexe ba buñ ko wóoloo mu fexe ba kóolute ga war bañ caa am ñetteel ba mu ni mooy tarku ma la yaanihi lépp lu ko amulul njariñ du ca dugg kon ñetti jikko la yoo xam ni ngir mu daje ci nit lu jafe la kon képp koo xam ni wax nañ nu xakim nga day am ay yu bari yoo xam ni di nga fexe mu génn sa xol li ñuy wax al amraad al qalbiya yépp day génn ci sa xol ba noppi nga doog a nekk boroom xel mu sell moomu nga xam ni ay waxam day mën a jariñ ay junjëm di jariñ ñu mañ koo tudde xakim te mu wuyoo ko dëgg ndax boroom xam-xam bu ñuy wax ibnu ashur wax na loolu nee na xikma dëgg bu ñu ko waxee mooy xam-xam boo xam ni bu set lay nekk bu jub boo xam ni lépp loo xam ni daf koy rax di ko salteel wala mu koy tilimal daf cay génn nit ki da ko wax ba pare jublu ca nag jàngale kon nit mën naa wax luy nuru xikam ba pare duñ ko tudde ndax ba mu koy wax amul pas-pasu booba nekk ab jàngalekat boo xam ni dafay taw ji nit ñi di leen jëme ci lu leen may ngërëmul yàlla kon loolu doy na ci taarif xamle lan mooy xikma ngir ñu mën a xam si Abdullahi Diané bu ne xakim la
ñu xam baat boobu lan lay peese ban valeur la am. Sëñ Abdoulahi moomu nag ngir xamle ko tuuti bala ñuy dugg ci xikam yooyu am na lu Sëñ Gana junju ñu xam ni moom nit la ko buñ nee noonu la mel nga jàng ko xam démbam fa mu jóge mën na laa bañ a yéem mën ngaa ni boo loolu moom laa xar wa ndax xam nañ bu baax a baax ni askan bu baax la bokk woo xam ni ko Sëriñ Gana waxe léegi waaye juram wilaayatu gi nekk ci moom Sëriñ Tuubaa moo ko seedeel fam ko seedeeleet ci dëkkub boppam la ndax xam nañ ni sëriñ bi njëkk muy génn ci géej gi bi Maam Mor Anta Sali nelawee te liggéey bi ak seegul am na benn siyaaxa diiniya bu mu defoon mooy wër na fépp ci Sénégal suuf yoo xam ni ñu baax dañ faa nekk ñii di dund ñenn ñi booba faatu nañ seeni barab mu leen di ziar yàlla dogal wër booba yóbbu woon na ko ba njaane gu mag fa nga xam ne fa la Sëriñ Abdoulahi ganee àddina booba mi ngi fa doon seeti ku ñuy wax maanaam magam jooju nga xam ni sëñ Mor Ahmadou Diané mi nga xam ni moo ko jàngal nga xam ni moom booba sëñ bi dafa yaakaaroon ni sax waajuram dundatul ndax booba mage gi mage woon ba doomi baay yi mu bokkaloon dañ ko daa wax baay ngir gimmee ci kanamam rek mu yar leen ñu yaakaar ni mooy seen waajur sëriñ bi ba mu fa jaaree gis waajuram moo ko seedeel foofu ak wilaayatu te doxub sëñ boobu li koy firndeel sëñ bi daf koo bind ndax moo ni walam azal munsu aliqtu taaliba za tawbatin lillahi jalla taiba fa jultu bayna ulama wa lawliya bi amali wa niyati wa xawliya kon sëñ bi dafa dox wër fépp fu nekk door a ñëw toog dox boobu nag yàlla yóbboon dagal na mu yóbboon ko ba njaan ni ma ko waxe léegi ba mu seddeel waajuram Sëñ Abdoulahi noonu mu mel kon dañ naan Sëñ Abdoulahi bu mela noona moom mën nañ ñi la xarwa Sëñ Abdoulahi Diané alxakim nag du ay wax yu ki koy wax sànni ca ngelaw la ndax ku la ko wax te xam la muy wax boo ko laajee mën na laa indil ci ak dundam yoo xam ni buñ ko waxee da ngay xam ni kii lañ koy jéeñ dëgg mi ngi ci moom ndax waxoon na ni moom lépp lu ko waay laaj mën na la ko wax ci wolof mën na ko wax ci alquran wax na ko fi yonent bi fi ko yonent bi wax waxal na ko fi ko Sëñ Tuubaa wax te loolu da koo firndeel nekkoon borom xol bu leer moo taxoon mu daan wax ni li ñuy jàng ñun ñii ci ay téere nee na tuddul masala laaj la tudd ndax da nga koy jàng yor ko ëllëgee nit soxla ko laaj la nga tontu ko kemtalaay la nga ca xam mu ni masala nag saa laaj ba jógee tontu ba ca kaw lay bàyyikoo ñëw ci xolub jaam bi loolu la ñuy tudde ilham te loolu borom xol bu sell ku am fu mu jaar soobu egg ci yàlla mu mën a am loolu xikma yooyu nag dañ cee tànn yu néew rek ngir gañe waxtu wi bi ci njëkk mooy wax jooju mu doon wax ci jëf ndax da doon wax ni jëf jofi maanaam jëf day jofi ca boroom ak fu mu mën a nekk nee na gaynde du ko lekk bukki du ko fàdd bu eggee ba ca boroom nag nee na benn mu xuuyu wala mu yuuxu fil xayri wa shar wax la ci wolof waaye ku ko teqi woon danga ca mën a jànge lu baree bare ndax xam nañ ni nit ki buy jëf ñaar rekk la mën a jëf mooy mu jëf lu baax lu ko ngërëmul yàllay fekk bu ko ca ngërëmul yàlla fekkee nag muy naim bu xuusee ci biir ni'matullahi kooko ma ngay xuuyu bu dee safaan ba nag nga xam ni char la bu ko ca mbugalum yàlla fekkee kenn ku ne xam na ni ay yuuxu la koy faje te nag alquran moo wax ni fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin charran yara aaya boobu bi ko boroom xam-xam yi di jàngat di wàcce xadis yi nga xam ni ñëw na ci di wax ci lu méngoog aaya bi ak ay xisas yu koy dëgëral wane nañ yu bari ak it xayaatu saxaaba yoo xam ne day firndeel ni yàlla jëf ci boppam dafa nekk lu am doole loo xam ni nit ki bu dee lu baax lu néew néew bu mu ko ca xeeb bu dee lu bon it lu mu néew néew bu mu ko ca xeeb xam ni mën na koo gaañ ñu indi ci ñaari xissa yoo xam ni mi ngi ci saxiixul Buxaari ak Muslim ba ca njëkk te siiw na lool jenn jigéen joo xam ni ci banoo Israil dañ ko daa tuddee bu doon ci jamono bi ñu ne kuy jaay boppam loolu rek mu nekkoon ab dundam waaye moom texe na ba dem aljanna te la ko sabab mooy ab xaj bu mu yëram fekk ko mu nekk ci wetum ndox di yalkat mar ba bu ko mayut ndox mën naa dee mu
summi xuf wam soloon mooy dàll yooyu may ko ci ndox nadal ko ci ba mu màndi jëf jooja ci la ko suñu borom tabaraka wa taala jéggale ak ci jamono yonente bi benn jigéen joo xam ne la ko yóbbu sawara te fekk moom jaamukatu yàlla la woon mooy menn muus mu yeewoon fàtte ko fa bañ koo jox ndox xiifal ko muus ma faatu ci la ko suñu borom meree ba tàbbal ko safara kon la mu waxoon ci jëf fu nit ki mën a nekk jëf ji lu mu sew sew nit ki da ko fay jëf ji da ko fay fekk bu dee lu koy musal musal ko bu dee lu koy lor lor ko kon loolu bokk na ci ay wax si Abdullahi Jaane te xam nañ ni yàlla jëf du ci war jàmm mukk inna allaha laa yadlimu mithqaala darra wa in taku xasanatun yudaacifha wa yuuti min ladunhu ajran azima ngir ñiy jëf lu baax beneen mu ni wa wudia alkitaabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluuna ya waylatana ma li hada alkitaabi la yugaadiru sagiratan wala kabiratan illa axsaha wa wajadu ma amilu xaadiran wala yadlimu rabbuka ahada ci koo xam ni wal iyaadu billah da doon jëf loo xam ni lu baaxul la kon loolu mooy xikma bu njëkk bi xikmam ñaareel bi moom mooy dara wax ni xam-xam bu àndu la ko njëbbal xum-xum la xum-xum nag suñ seexoona bu dee ci ñiy jàngale balaaxa am na baat bu ñuy wax uxqu bokk ci baat yi nga xam dañ naan sa mëne su koo jëfandikoo ci ndax nekkul baat bu fasaa xonqo boobu nag ñenn di ko wax uxqu baat boobu mooy firi xum-xum ñax la boo xam ni bu la jamee mën na laa gaañ mën na laa indil ay loraange foofu li ngay dégge ci wax ji maanaam kinaaya la moom waaye la nga koy déggee mooy xam-xam lu mu bëri te nekkul xam-xam buy wommat nit ki di ko def loolu baax wala mu nekk xam-xam boo xam ni daf koy def muy ku toroxlu bañ a yëg boppam xam-xam booba lor lay indil nit ki tax sëñ bi wax na ni fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ila al ada wa taabi sëñ Tuubaa dellu waxaat ni fal ilmu ma aksaba xashyata al alim fa man qala minha fa jahilun mulim kon li mu bëgg a wax rek mooy xam-xam bu bari képp ku nit ki di sard ay ayat rek ak ay ahadis ak ay abyaat yooyu amul njariñ waaye xam-xam ba dëgg la ca am njariñ mooy mu def ca xolum nit ka la tax ñu naan xam-xam mooy lam doon wax fee ni fal ilmu la bi kasrati riwaya bal innahu nurun maa diraya xikma ñetteel bi daf daa misaal aybu ak xaybu aybu mooy sikk soo xam ni dafay tere nit ki egg xaybu nag moom la nit ku soobu ku nekk di sàkku yàlla wan ko ay mbir yoo xam ne ñu fàddu borom bëti neen yi képp lay doon daf ko misaal la woon ci bëy ak till dafa waxoon ni xaybu bëy la aybu till la nee na soo yoroon sa géttug bëy nga xëy yeewi leen ñu wutti nee na buñ demee ba buñ génnee foo yeewoon aw bëy wu ne nga dem yeew fa till nee na bu ngoonee ba ñu jox si nee na su bukki yi maanaam bëy yi gisee till yi ci biir nee na wala mu firee woon ko bukki la damaa joom bukki suñ gisee bukki yi ci biir loo daq du leen tax a dugg ndax xam nañu buñ duggee moom seen alkande la te loolu sëñ bi daf koo wax boo demee ci wasaaya bi nga xam ni ci ginnaaw yaakaar naa daaw la génn ci màggal gi am na ci benn xasida bu ñuy tudde Taysiru Rahman fii jawaabil xelli ahmadu ana firi ñaan waaye gisoon naa lu mel noonu loo xam ne fii Taysiril xelli ahmadu jaane am na ci boo xam ne wax ne sëñ bi moom la ko tontu woon xëy na dañoo nuroo ca tur ya wala léeg-léegi xëy na gëstu mën naa mayee ñu xam ba xam nu mu demee taxunoo jóg sëñ bi daf caa wax ni bay di may bëgg a wax amma ida shuqifta bil ghuyubi fa ta'iril qalba min al uyubi bu dee da ngaa bëgg suñu borom wan la ay mbir yu nëbbu borom bëti neen yi muy xay boobu ma doon wax na nga laabal sa xol ci bépp ayib daan ni idil uyubu lil ghuyubi mania
muy li mu waxoon maanaam aybu li fee mi ngi sa xol dafay tere lan dafay tere xaybu dugg ca kadal xataaya min mazaya mania waxaat ci beneen dénkaan boo xam mi ngi ko tudde woon tathir la ko sëñ bi tudde bayit yu mi bëgg a wax ca la ñëw mu ni fa kullu man lam yatatahar min uyub fa abadan laysa yafusu bil ghuyub kon xaybu nit ki bu bëggee egg ci egg waaya faw mu wattandiku bépp pakk te pakk yooyu mooy ayib yi moom mooy jàngoroy xol yi nga xam ni moo mën a tere nit ki mu naan ca naanuwaayu kawe ya nga xam ni suñu borom daf ko beral lenn ci jaamam xikmam ñeenteel bi mu ni woon dañu woon nit ñett la nit fa nit ña nit fa yàlla ak nit fa yàlla dof ca nit ña waaye nit fa nit ña dof ca yàlla ku njëkk ki mooy koo xam ni fexe na ba digganteem ak boroomam mu góor-góorlu ca ba dox ca am lef waaye terewu ko nag xam bu baax maanaam tabia ab doomu aadama yi ba mën a mudaaraanteeg ñoom ba duñ ko mën a yàqal addunaam duñ ko mën a yàqal diineem ku ñaareel ki mooy ñi tudde ay majazib ñoom seen diggante yàlla day leer naññi waaye seen melokaanu zahir nag nit ñi mën nañ leen a xeeb ngir tudde leen tur wu nekk doonte duñ ko tudd waaye nit ñi segam foofu lañ tollu te maanaam loolu rek la ñu mën a tudde noonu la ñuy jàpp waaye seen diggante yàlla day leer naññ mooy ñi nga xam ne nit lañ fa yàlla waaye dof ci nit ña ku ñetteel ki nag moom wala yaasu billah mooy koo xam ni nit la ci nit ñi waaye dof ci yàlla mooy li alquran di wax ni yaalamuuna zahiran min alxayaati dunya wa hum an alaxirati hum gaafiluun seen adduna donga leen di yitteel maladatul xayaat waaye seen diggante yàlla moom seen yoon nekku ci te ñooñu la alquran doon wax suñ borom digle goo xam ni ci jàng xam nañ ni amru dafa am loo xam ni maanaam tahdid la darhum yaakulu wa yatamattau wa yulhimul amal fa sawfa yaalamuun kon loolu moo doonoon liñ tënkoon ci xikma yi di jégalu bu baax a baax bu fekkee jël nañ ci kàddu gu bari di gërëm tey sant wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu